muridun saadixun soppeb boromam te feesal ak Sëriñ Tuuba borom. madadtu lillahi yadi lil muntaxal muayyadi wa xaadani bil afyadi wa kaana li bil kalami madadtu lillahi yadi lil muntaxal muayyadi wa xaadani bil afyadi wa kaana li bil kalami nafa'ani rabbu samaa wal ardina al-sama wa khadani ma qasama li ma takarrumi ilayya qad rabbiya falan yazid qurbiya bijaahi khayril anbiya ahmadina mukarrami lam yanhuni dayatila ñu ko woote ni taalibe yi ñëwee ñeneen ñett ñi nga xam ni gàmmu tax leen du noonu lañ fay ñëwee xanaa màggal bi passé rek kër sëriñ bi ci biir saalam portable yi noonu lañ ko yenoo waa ordinateur yi bari na daal ay njàmbat yoo xam ne am na fa loolu nag ñu ngi ñaan par exemple sapeur pompier vraiment at bu jot dañuy rafetlu seen teewaay wax dëgg yàlla fa la ñuy ànd ak ñoon bis bi fa la ñuy fanaan ba ci suba bi wax dëgg yàlla xanaa ñu yokk effectif bi rek comme mag tolluwaay bis moo toll noonu. suñ mënee yokk loolu ba mun a wër dëkk bi mën kaa pomp ak yeneen village yi gën a jigéen ko comme ni ko waxee rek parce que Touba Kane defatul màggal bi yeneen dëkk yooyu dañ ci bokk xam na suñ mënee yokk loolu ba tey baax na ak li wër dëkk bi. wàllu ndox bet wax nga ko sànq parce que forage bi mi ngi occupé plus de dafa solo xam naa bis bi ak ni muy demee ak gan ñi suñ amee ay citerne posé ko ci wenn kër sëriñ bi ak ci waañ yi parce que ay waañ yu bëri la ba tey loolu tamit parce que même sax dañu am jafe-jafe dañoo mujj obligé yëg fu kawe pour nga mën a am réseau parce que ku mel ni Touba Kane TV ak yeneen kii dañuy ñëw mais direct bi day xaw a jafe problème réseau dafay posé wu. bu dee côté assainissement bi ba tey buñ mënee am ay toilettes yoo xam dañ koy posé ci yenn côté yi mobile waaw yooyu tamit ba tey alimentaire ni nga ko waxee yaakaar naa demande yooyu ba la ñuy jóge mën naa la koo transmettre waaw bind ko sécurité alimentaire bi comme ni nga ko waxee bu dee NTA tamit en ce moment mën naa la ko transmettre bind nañu ko directeur de la protection civile moom itam bind nañu ko mën naa ko transmettre incha allah. bâche rek ni may wax nii daanaka def nañ ci 1 million bâche bi kese te Touba la war a jóge yooyu tamit xam naa luñ ci mën a jàppale ci bâche turbine 16 ay matelas yooyu yëpp soxla nañu ko. demande yi moom pare na xam naa dinañ la ko jox incha allah en résumé daal loolu lañ ci doon dolli di leen jaajëfal nag leen sant leen gën dina bu fekkee am na lu ma fàtte ñenn ci comité bi rek dañ ko mën a. di wax dëgg yàlla di rafetlu bu kàddu yi fi jib yëpp nag di wax ne màggalu Touba Kane comme ni ko monsieur le maire waxee ñu ngi koy nuyu Moussa Diop màggal bu am importance la kon lépp lu fa waay def rek mel na ni ñun la ko defee kon loo wax léegi rek ci Daaru Gay loolu laay waxaat man damaa dëkk mais damaa nekk Mérina Dakhar man tamit commune Koul la
man commune Poul laa dëkk comme noo ko waxee woon léegi ndax sama waajur bu góor moom Rousseau la dëkk sama waajur bu jigéen dëkk Poul ndax ma Ibra Déggan Tanoor a jur sama yaay Alaaji Samba Thié boobu ma jur kon yaakaar naa ne man foofu laa gën a dëkk sax nag kon lépp lu waaye def ci commune Poul rek jàpp naa ni muy ci lu baax man mii la koy defal ndax man la war kon nag su ma gisee ñu ma koy defal wax dëgg yàlla loolu sant yàlla la te di ñaan yàlla lépp lu leen ci séntu ak lépp lu leen ci mébét yaa ngi leen ci yàlla may lu kawe njot ci barke Seydina Muhammad barke Cheikhul Khadim loolu rek la ñuy ñaan yàlla jërë ngeen. di ñaan yàlla niñ ci duggee bismillaahi rahmaani rahiim ñaan yàlla di eggale ko ci alhamdulilah rabbil alamin nuyu ñëpp ziar ñëpp nuyu monsieur le préfet nuyu itam monsieur le sous-préfet de Dakar nuyu chef de service yi fi teew yëpp nuyu comité d'organisation bi aussi bi teewal waa Touba Kane di leen wax ni Senelec na ma ko doon taxawoo rek noonu la koy dellusee di ko taxawoo te pour commencer xam naa ne am na sama benn mbokk bu nekk Touba ñu koy wax Diop Thiaroye xam naa ne ku leen fonk la ndax nekk naa moom fukki at yàlla fële Touba at bu jot bu may wax màggalu Daaru Gay gi dama ciy wax te xam naa ne la mu cay sonne gis naa ko ndax bu musaana jot itam ay fu girlande nekk dina ko jëli ak i làmp pour indi ko Touba Kane waaw ba yàlla dogal boo jógee fa bàyyi ko fa ñëw Tivaouane nekk agence Tivaouane fii nag maa ngi fi teewal fi kilifa gi nga xam ne moo yore département bi muy en l'occurrence monsieur Modou Fall ci tànkam lay doxe ak tànk chef de district de Mékhé monsieur Sakho Souleymane ba tax na kon tey engagement yi ngeen ñaan pour Senelec jàppale leen ko ci bis bi incha allah ni ko rapporteur bi waxee ci premier point bi muy EP bi mooy éclairage public kooku ni ñu ko waxee sànq mooy compétence transférée yooyu en général communauté rurale commune bi ñoom ñoo ko jël en charge waaw même sëñ bi nga jëlee parole duggaan nga ci nga indi remplacement des lampes aussi yooyu day duggaat ci éclairage public mooy EP donc loolu yëpp ci biir entretien bi la bokk yooyu commune bi nga xam ne moo leen coiffé moom moo ci engagé wu bu demee nag ba nar a am yenn jafe-jafe yoo xam ne war na ko mën a demander Senelec pour ñu jàppale ko ci mu door a def demande au niveau de la Senelec su ko ci mise hors de stage bi kooku incha allah parce que date bi du 13 lay war a doon wala 14 ci weer wi lay dépendre néanmoins dinañ ci jéem a def sacrifice d'une façon boo xam ni à partir du 13 au 15 incha allah rabbi pour mën a assurer courant bi nga xam ni coupure du am ci diggante bi bu sob yàlla di ñaan yàlla itam oto yi ñëw ci màggal geeg yooyu mën a moytu poto courant yu mag yi ci àll bi ndax bañ ñoo indi li jafe-jafe loolu bu ñu ci jàppalee moom bu sob yàlla buñ leen ci sensibiliser yàlla mën nañ cee def jàmm ba nga xam ne dinañ ci dugg ci bismillahi rahmaani rahim génnaat ci alhamdulilahi rabbil alamin maanaam aussi pour troisième point bi muy descente de poto comme ni ko monsieur le sous-préfet waxee kooku mooy maanaam wàcce descente boo xam ne fil bu la bu ñu jëlee ci kaw wàcce ko ci suuf pour que ngeen mën cee alimenter moo ñun descente provisoire lañ ko tuddee branchement provisoire en général comme niñ ko waxee léegi yooyu dañ ko doon fay parce que bu ngeen xoolee ci niñ ko waxee ci programme national bi Senelec li mu ci engagé wu muy màggalu Touba gàmmu Tivaouane ak Ndiassane ak Thiénaba yu demee noonu ak suñu mbokk chrétiens yi yooyu la jëloon engagement pour mën cee def ay participation nationale mais nag comme néanmoins màggal la goo xam ne Senelec yàgg na ko taxawee yàgg cee indi wàllam néanmoins dinañ ci waxtaan ak au niveau de Mékhé comme ça luñ ci mën a jàppale maa ngi koy wax sous-préfet léegi luñ ci mën a def waxtaan le représentant le réseau de Mékhé en l'occurrence monsieur Sissoko comme ça ñu mën cee def appui bu wàccee leen benn ligne boo xam ne monophasé la wàccee leen ko ci fi nga xam ne mooy place jàng yi incha allah loolu dinañ essayer daal pour ñu def le maximum de nos possibilités pour mën leen ko jàppale bu soob yàlla. ndey bi ma ci waxtaan ak kilifa gi léegi dañu ma bu mu mënti demee nañu wax leen ne dañuy fay mais nag comme yëpp négociation la ak waxtaan la rek te Touba Kane dañ cee am wàll ba nga xam ni na ma ko waxee ci suñu biir la bokk. waaw ni ñu bokkee suñu biir yàgg nañ cee taxaw yàgg cee def yàgg cee wax
ba tax na kon tey bu bis bi demee ba dellusiwaat nii niñ ci jàppe woon rek nañ doole di ko jàppe incha allah rabbi waaw di ñaan yàlla ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim génnaat ci alhamdulilahi rabbil alamin nuyu le comité d'organisation mais nuyu aussi les représentants des maires ñu fi nekk mais am na benn impression bu ma am je ne sais pas est-ce que loolu wala loolu impression qu'au niveau des CLD du CLD le service des eaux et forêts n'était pas représenté parce que j'ai remarqué que l'ensemble des communications ñu def fii kenn tuddul service bi ci biir c'est une impression que j'ai, je ne sais pas si c'est ça vers ça. Wow. Voilà. Donc on a le lieutenant, sûrement il était là-bas. Voilà, donc ça m'étonnerait fort que à chaque fois qu'on ne voit pas service du Tchibir, quoi. Donc il faudra beaucoup veiller sur ça parce que l'autre mot n'est que pour être à côté des populations, de les gunge ci waxtaan ak ñoom ci wàllu saytu àll bi mais aussi di faj seen soxla ci côté boobu moo tax lu ma ci sori lu ma waxoon lay waxaat service bi mu ngi seen service la ñu leen may nopp ci lépp loo xam ne seen soxla la pour que gàmmu bi màggal bi jaar yoon service bi mu ngi seen disposition boo leen mënul jot lieutenant bu fa nekk mun ngeen maa jot damay joxe instruction que lépp li ngeen bëgg ñu mun ko appliquer à la lettre loolu moom compter leen ci service eaux et forêts bi balaa ñu jógee fii naa leen jox sama numéro bépp jafe-jafe bi ngeen am ci wàllu ku am kërim bu mu bëgg a indi ku am mat bu mu bëgg a indi ngeen woo ma ñu faciliter leen ngeen mën a loolu mën a antu loolu rek laa amoon lu may wax maa ngi gërëm ñëpp merci. préfet ak le sous aussi kilifa yi ànd ak ñëpp donc comme ni ñu ko waxee loolu suñu citerne nag daañu mettre à leur disposition de ce fait action léegi ñoom incha allah ñoom ñu xool avec comité beeg yooyu ba gérer déplacement wu kat yi ñu xam ak chauffeur daa ko mettre à la ñu xool ak waateeg ak comité d'organisation bi ñu si taxaw pour camion si tamit mën a déplacer wu waaw merci. ren ñu fekkee ko ci jàmm di leen xamal ni dëkku Touba Kane dafa maa marqué boobu léegi comme ni ma la ko waxee depuis 2005 daal ba ma fa defee benn intervention bu doy waar daal moo tax ba léegi du ma fàtte dëkk bi waaw di ñaan yàlla daal infrastructure yàlla na ko yàlla yokk di nuyu en l'occurrence chef de brigade bu Mekhe bu gendarmerie xel day fàttu moo tax sànq jotuma ko nuyu daf maa inspiré sax dañuy sant yàlla parce que nit bu toogee fi tam ñu lay ñaanal nga gis avancement ren ji déwén da nga koy sant saa ñu fi toogee daal def ñaan ñu koy gis ci saa ñu koy gis ci bàttee di leen xamal ñun sapeurs-pompiers ñu ngi toujours à côté de vous pour di leen jàppale ci seen service bu ñu sañoon nag bon dans l'ensemble du territoire dañu am suñu moyen di gën a développé mais vu la situation ñu kaay day yokku day mais du ñàkk waaw ak hôpital moo ñu may chance des fois aussi am ay comités yu organisé wu mais ngeen gën a góob ñaan yàlla parce que am moom nga xam ne te bu ne dafa ne day am terrain dañuy ñaan yàlla ren incha allah bu ñu jéem a yokk personnel bi tuuti parce que gis nañu ampleur màggal bi naa ko wax suñu chef bi Bilali Diallo en l'occurrence préfet ma wax la ni dafa xaw a tawat fan yëpp mais il avait sa femme qui était malade mu nekk si jaabante ba mu tawat moo tax sax xam naa boobu léegi jotoon nga xamante moom c'est le major Bilali Diallo léegi daal suñuy problème ça peut mooy problème bu dee seen daal ñoom la ñëw si xale nga matin de très bonne heure 7 heures daal dina fekk xale yi pare waaw loolu daal am incha allah wax ngeen préfet sous-préfet donc avant pendant après xëy na mënu ko ma ci prononcer trop ndax day dépendre ci
disponibilité ñële xam nga période bi gàmmu ak màggal dafa bëri moo tax sax xaaruma sax CDD bi dama teel a def sama demande balaa naan teeloo def waaye nag dañu def suñ kéem kattan ba lépp lu ngeen wax fii muy patrouille yi ci diggante dëkk yi ak présence sur le site ak après ñu def ko donc loolu moom na seen xel dal bu ñu defoon la ñu defoon daaw nañ def li ko ëpp incha allah. c'est vrai que cas de vol yi muy sàcc yi day bëri ci événement yu mel nii te li ci métti mooy ñu gën a mën a solu yenn saa yi sax ñooy jëlkat yi gën a jege sëñ bi nga defe ne ñoo gën a gëm fekk leneen mu leen indi waaw mais nag nañu def liñ mën ñaan yàlla dimbal ñu rek ñu mën leen a jàpp ba teg leen ci yoon. waaw dinaa wax aussi comité d'organisation bi am na site yoo xam ne dinañ leen soxla pour ñu xam kuy dugg ak ku dul dugg comme ça na am ku taxaw suñu wet parce que ASP ñu ngi fi nañ du dimbali incha allah nu mu gën a rafetee daal dinañ ko def moom ku ñaan rek jërëjëf merci. Commandant c'est kaddu yi am na solo trop vraiment di rafetlu sa liggéey franchement c'est le lieu de le dire vraiment yaa ngi am taxawaay bu am solo ci wàllu sécurité parce que nag gënoon na metti par rapport ak vol de bétail bi par rapport ak insécurité mais vraiment gis nañ les efforts que vous déployez vraiment ba loolu alhamdulilah mi ngi wàññeeku bu baax a baax donc li nga wax tamit dégg nañ ko par rapport ak les dispositions à prendre ba daal màggal gi mën a am ci jàmm nit ñi ñëw ci jàmm dellu ci jàmm merci beaucoup commandant. bu ñu sant yàlla julli ci yonent bi ñu ngi nuyu sëñ Abdou Karim Kane di ko ziare di ko jox wàccuwaayam di leen nuyu waa presse bi ak vraiment famille waa Touba Kane yëpp ak taalibe ak population yi fa nekk yëpp nuyoo ñu teg ko ci loxo sëñ Abdou Karim waaw. Amadou Thiam adjoint au préfet de Tivaouane. waaw bon comme d'habitude ni ñu koy defee rek ñoom bu yu mel ni jubsee dañuy solliciter les services de l'État voilà ci fànn bu nekk moo tax ñu defal leen CDD bi ñu indiwoon fi nag ay doléances yu jëm ci courant jëm ci ndox jëm ci cet ci fànn yëpp daal vraiment rencontré nañ chef de service yëpp ñu jël engagement yoo xam ne yu yaakaar ne nañ ko matale daañ nañ leen accompagner année yi passé ñoom ñëpp jël nañu ay engagement ne bu ñu yokk lañ daan def duñ ko wàññi ci wàllu courant bi dañ leen waa Senelec biñ ci wax di ci wàllu ndox mi ak waa hydraulique di ci wàllu set bi ak waa Sonaged yeneen service yi nga xam ne nag ñoo fi absenté incha allah ñun tamit ñu leen bind bu soobee yàlla demandé leen pour ñu accompagner leen ñoom tamit ci domaine bi ñuy gérer vraiment li daal moo doon solos bés bi yàlla defal nañu ci sutura vraiment ñuy ñaan daal voilà. waaw suivi bi aussi y a pas de souci dinañ suivre lépp parce que c'est des services de l'État donc ils sont sous notre autorité services yooyu yëpp accompagner ci suivi bi sous-préfet il est à leur côté c'est l'autorité de proximité lépp lu fay engagement bu état jël rek service de l'État jël moom dina ko suivre ba évaluer màggal ga bu jotee nañ xool ku nekk taxawaay bi nga amoon ci CDD ba matal na ko ci màggal bi incha allahu rabbi nañ wate voilà mais essentiellement autour de la santé suma du personnel au niveau du poste de santé mais également
mise à disposition de postes médicaux avancés. Sur tout cela, le MSCF s'est engagé à mettre à leur disposition, voilà, tout ça, le jour de la fête, que véritablement les problèmes de santé soient pris en charge. Il y a aussi des problèmes à route, qui sont des problèmes beaucoup plus structurels, voilà, qui peuvent peut-être pas être réglés sur le coup, mais comme il l'a dit, le projet est là et est en train d'être déroulé. Voilà, les autres, l'eau, le service engagé à mettre une citerne à leur disposition, ainsi que, voilà, permettre une meilleure distribution de l'eau pendant l'événement. En tout cas, si toutes les choses qui ont été des engagements forts ont été pris, le suivi sera fait et même l'évaluation, Inch'Allah. ngi nuyu préfet monsieur le sous-préfet chef service yi fi teew yëpp di nuyu presse bi ak kilifa yi diine yi ànd na ñun ñëpp ñu ñëwoon tey fii pour waajtaayu màggalu Touba Kane muy ñetti fan Boroxlu ci bis bi nga xam ne sëñ Mourou Sa bi jëkk ne xalifa Serigne Touba teewal làqoon depuis 1958 ba léegi Touba Kane di ko màggal yàlla def nag at yëpp dañ ko lafal ndax Covid bi beneen bi mooy jumaay bi ñu doon tabax ci dëkk bi waaye sunu borom dimbali nañu ba Covid bi mel na amatul solo jumaay yëpp fa tabarakallah àgg na ba ñu julli ko kon nag ñu delluwaat yàlla nga xaman suñu koy jub bàyyi na ko muy màggal gi ñëwoon nag ci Tivaouane chef si préfet ak sous-préfet ak chef service yëpp pour rek nu ñu ko war a waajalee tabarakallah nag dégg nañ fi dal suñu xel ndax boo doonee bu ñu fi wax jox nañ ñu fi tontu boo xam ne daal na suñu xel te li tax ñu gëm ko mooy noonu lañ ko daan defee waaye gis nañ fi yéen a ëpp nag gën fi daan fekk waaw loolu de moom xam naa bi ci gën a rëy nag mooy yoon wi accès ci dëkk bi daal mooy problème bu gën a rëy xam nga yoon woowu 1938 lañ ko defoon ba léegi def naa yéen xam ngeen bi bari ngaay Baba Garage Bambey 52 kilomètres sant nañ yàlla nag bu baax wax président tàmbali na ko te gis nañ fi liggéey bu dal suñu xel moo xam ne jàpp nañu bu àggee dina bokk ci yoon yi gën ci yoon yi te Bambey it am na beneen société algérien yoo xam ne ñoo ko yore ñu ngi jógee Touba Toul Kër Samba Kane Baba Garage jëm Bambey jàpp naa loolu moom bu amee mën naa wax ni nit moom bu xol ba feebaree dara ris du ko ca fi nu nekk mooy xolub Sénégal xolub Kajoor di xolub Sénégal waaye defe naa ku fexe ba faj ko say jàngoro dootu bari loolu daal mooy jàngoro Kajoor ak Bawol waaye nag début solution am na ci yal na ko yàlla àggale. sax mën ngeen am poste de santé am ngeen ko waaye. waaw am ngeen problème équipement. waaw am nañu problème équipement ak personnel aussi am nañu station bu fa nekk mais ICP bi wax dëgg yàlla moo ko ubbi woon mais suñu borom dafa def mu war a yokkaati xam-xamam mu war a nekk de formation pour nekk technicien supérieur loolu nag moo ko fa jëlee loolu moom kenn du ko bañal kenn nekkoon na fa rafet kon nag ñoo ngi wax nañu sous-préfet ñu dimbali ñu daal ba ñu mën a am ICP boo xam ne dana ko remplacer wax dëgg yàlla ndax station bi tey moo yore ñaari liggéey yëpp moo yore maternité bi yore aussi poste bi kon nag ñoo ngi loolu ñoo ngi koy yëkkatee ci kanamu suñu autorités yi nga xam ni moom jàpp naa ne Touba Kane àgg neen foo xam ne nii lu jóge foofu bu ñëwee du tag te it lu dul noonu du fa jóge foofu lu rafet rek dafay jógee tabarakallah. ndoxu courant xel dal na ak kaaraange. waaw courant moom fa tabarakallah am na courant moom doy na ndox fa tabarakallah am na xam naa nag bis bi moom dana ko soxla pour renforcement sécurité bi nag moom ñoo ngi ciy sant commandant dëgg yàlla bi mu fi ñëwee léegi lañ fi doon xam ci wàllu sàcc ak agression ak yeneen wàññeeku na du ma ni jeex na waaye wàññeeku na mu ne déggatuma ko fenn waaw commandant bu ngaay muy commandant Guèye wax dëgg yàlla man wax naa ko nee naa ko moom waxtu wu ne mi ngi def patrouille li ci ëpp guddi damay toog ba yàgg rek mu ñëw sama kër ñu ma danoon ne ci gox bi defal lu caféem noppalu tuuti ànd ak agent yi dem loolu nag wax dëgg yàlla nekk na leen jàpp naa ne bu yooyu yëpp defan sécurité dina am xam nga sécurité moom bu amul développement du banam bu fekkee nit ki ñimeetoo yor jur ñimeetoo denc xaalis bu la sëriñ bi yooyu ñimeetoo liggéey guddi mais kooku mara dem si muridun saadiqun soppe boromam te fees dell ak Sëriñ Tuuba borom